Soumboulou du sama jigéen sama doom la ndax cëru baay bi yëpp man mi lañ ko jox keroog bañ ko indilee may gu njëkk gi tamit ndax ba ma dalee ni papa ba léegi jox ma cër gi ma jël ko wax dëgg yàlla dugal ko soleil levant yàqu fa dara ñun ñëpp lii lañ doon ñaan yàlla muy tey Soumboulou nekk ci ñun ba nit gis ko bëgg ko takk ko yàlla na ci yàlla def barke sëy bi yàlla na sax yàlla na rëccu lépp lu mu doon jànkoo ndax ak jànku dafa metti waaw moom daal sëy bi yàlla na ci léppam jaare ubbiku abadan waaw te it ba ma nee papa ba léegi keroog bañ ko joxee may bu njëkk ba 1h du matin la sonné sama kër ni ma papa maa ngi ci suuf ma ubbil ko mu yéeg mu yëkkati la muy yëkkati teg ko sama loxo ni ma sa bëyu baay baa ngi nii kon nag la ma doon wax papa du ay tricherie du ay fo lii lépp neex na mu mbaay beeg lii yëpp neex na ndax jigéen amul lu dul bésam bii tey mais li ci ëpp solo mooy ndax xam ni jëkkër sang la jëkkër ji tamit ndax xam ni jigéen dañ koy muñal ndax sëy benn neexu ci waaw bisu tey bii mooy bànneex bi li ci des yëpp ay épreuve la épreuve yi nag ci ngay jaayante ak sunu borom yàlla jox la ci doom ju barkeel jëkkër ji tamit ci ngay jaayante ak sunu borom yàlla ubbil la ay wërsëgi tuyaaba waaw jigéen day muñal góor góor day muñal jigéen day tarbiwu jëkkëram waaw tey moom nag wax ji du bëri asalaamaaleykum wa rahmatullah